beneen bi mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xolal ma rek lu mu wax nee na ma min rajulin yanzuru ila wajhi walidayhi nazaratan rahmatin illa kataba allahu lahu biha hajjatan maqbulatan mabruratan rawahu rafa'i yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul nee na amul benn góor boo xam ne day xool jàkkaarloo xar kanamu waajuram muy bu jigéen wala bu góor bi xool ko xoolu yërmande lu dul yàlla dina ko bindal ci loolu tiyaabay ku aji màkk bu ñu nangu boo xamante ne bi bu yàlla gërëm la mbokk yi kon ku jàkkaarloo ak sa waajur kontaan loo ko waaye di koy jéem a gënal ak sa soxna mbokk yi déedéet bu ñu def loolu yàlla nañ si yàlla boole musal moo tax yonent bi nee na man arda li walidayhi faqad arda allaha wa man asxada walidayhi faqad asxada allaha rawahu Bukhari an Anas yonent bi nee na képp ku gërëm loo ay waajuram ku def ba say waajur gërëm la yàlla gërëm na la waaye ku merloo say ñaari waajur yàlla mere na la yàlla nañ si yàlla boole musal te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man barra walidayhi tuuba lahu wa zaada allahu fi umrihi rawahu Bukhari yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku def njekk ak mbaax ci sa waajur say ñaari waajur yëpp tuuba lahu kooku de aljanna ñeel na ko day dem na aljanna te wa zaada allahu fi umri yàlla dina yokk dundam yàlla dina ko yokkal fan wu gudd fii ci àdduna te dina dund ci dund bu baax bu nëtëx ndax rek ngir baax ak yéwén gi mu def ak ñaari waajuram yonent bi alayhi salaatu wasalaam xibaar nañu ci ñaari cheikh yi bu ñu cheikh yi mooy Bukhari ak Muslim ñu jëlee ci an ibnu Mas'ud qaala sa'altu nabi sallallahu alayhi wasallam nee na laaj naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ayu amali ahabbu ila allahi ta'ala ban jëf yan jëf la ñu gën a bëgg fa yàlla qaala as-salaatu ala waqtiha mooy julli ci waxtoom loolu la yàlla gën a bëgg qultu summa ayu ma dellu ne ko waa ak lan lu si topp nee na birrul walidayni qultu summa ayu qaala jihaadu fi sabilillah nee na ma ne ko mu ne julli ci waxtoom loolu la yàlla gën a bëgg ne lu ma ne ko lu ci topp ak lan mu ne baax si say ñaari waajur allahu akbar xoolal ma rek fu ñu tëkkalee julli encore ak baax si say ñaari waajur ma ne ko ak lan lu ci topp mu ne jihaad fi sabilillah mooy xeex ci yoonu yàlla mbokk yi ñu bokk yàlla mbir la yoo xamante ne yi waajur yee yoonu lu ëpp loolu waajur yee yoonu lu ëpp loolu bu fekkee ne rek borom mu ngi si bàyyi xel moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne alwaladu nee na doom bu ne moom mooy bale yoon bi ko yóbbu aljanna fa in shi'ta fa awdih zalika bu la neexee leeralal yoon boobu mu leer bu la neexee nga lëndamal ko de kon nag nit ku ne na bàyyi xel ci boppam te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na isnaani yu ajjiluhum allahu fi dunya am na ñaari ñoo xamante ne yàlla dafay gaawee ci ñoom pour mbugal leen fii ci àdduna ñu ne ko kan ak kan mu ne albaghi wa uquuqul waalidayni mooy ku bew ak ku dëngoo ñaari waajuram rawahu Tabarani mbokk yi ñu bokk yàlla boo dégloo li yàlla wax ci kaw ak li yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dénkaani ñu xam ne waajur mooy bu góor bi muy bu jigéen bi wala fii dañuy léeb naan barke bàyyi waaye aljannay ndey boo buggee ba am barke ci àdduna rek na bàyyi ree na bàyyi kontaan waaye boo buggee nag am aljannatu taxta aqdaamul ummahaat aljanna moom mu ngi ci suufu tàkku ndëgu yaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ida taraka al abdu du'a li walidayni fa innahu yaqta'u anhu rizq allahu akbar yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doom bu bàyyi ñaanal ñaari waajuram bàyyi di leen ñaanal saa yu jullee mu bàyyi di leen ñaanal fa innahu yaqta'u anhu rizq yàlla dafay dog wërsëgam mbokk yi kon boo seetloo ñu bëree ngi fii di dox si mbedd yi di taxawaalu di naan ngir yàlla amul lenn lu leen ku yóbbee boo seetlu li ci ëpp dëngoo seen waajur wala bañ a ñaanal seen waajur wala ñàkk bañ a am seen bànneexu waajur yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na arbaatun xaqun ala allahi an laa yudxilahum aljanna wala yudiquhum naimaha
mudminul xamri wa akulul riba wa akilul maalal yatim bi gayri xaqin wa aqul walidayni boobu sax moo ñu si gën a amal solo yonent bi alayhi salaatu salaam nee na am na ñeent ñoo xamante ne war na ci yàlla sasoona war na ci moom ne du leen dugal aljanna du leen mosal xéewalu aljanna yi mooy kuy naan sàngara kuy lekk riba ak kuy lekk alalu jirim te tegu ko ci yoon ak wa aqul walid ak koo xam dafa dëngoo ñaari waajuram allahu akbar rawaahu hakim